Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fiy bàyyeekoo jaa ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amma ba'du mbokku jullit ñi ñu door suñu kàddu ci tuuru borom bi subhanahu wa taala di làkk si moom di musu si moom di ko ñaan musal si tax ñu yàqul jëfi ba duñu mën a dara di leen di nuyu si nuyu islam di jàmm yàlla ak yërmande yàlla wàcc si yéen ginnaaw loolu te ñu ngi leen benn waxtaan muy musique di leen si di ñaax sama bopp di leen si ñaax di fàttali sama bopp di leen di fàttali incha allah seen bopp di leen soxna Aïssa Diop alhamdulilahi rabil alamin ginnaaw bi ñu yàlla mayee fekk ak tal si ramadan bi yàlla def ñu bañ a nekk suñu mujjantalu ramadan incha allah yàlla jégal suñu bàkkaar yëpp fóotal suñu bàkkaar yëpp ñu set wecc duñu njëkk ak duñu ñëpp duñu xam ak duñu xamul yàlla defal ñëpp jàmm incha allah ñu commencé si bismillahi rahmani rahim àggalee si alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan rek ngeen di gën a abonné di gën a partagé liggéey bi di gën a dox di gën a yomb ngeen koy gën a yombal incha allah ñi nga xam ne nag dañuy déglu musique ay ñi nga xam ne dañuy déglu musique di ko animé série bu génn clip bu génn nga mokkal ko toog ay weer ay at loo déglu alquran waxu borom bi subhanahu wa taala nga xam ne dafa am solo boo koy dégg da ngay am tiyaaba boo koy wax tamit da ngay am tiyaaba xaraf boo si jàng da ngay am tiyaaba amul lu ko gën a neex nga teg ko fee déglu lan musique te musique dafa bokk si arme seytaan yi gën a am doole ci kaw fii réunion bi yàlla njëkk a def ak malaaka yi nag ndax da ngay wàccee ci kaw suuf ñi koy taxal ñu koy tilima ak kay ñii nag ñoo koy taxal ñu koy tilima ñu koy soog a dëggal tey ndax ñii ñoo koy taxal ñoo koy tilima Abdullah ibn Mas'ud daf mu toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog ba si yàgg yonent bi ñàkk ba tooy jékki saa yi romb ñu tuuru mu ne ko waa sang bi lan moo la jaral lii lan moo tax nga toog ba si yàgg rek ñàkk jékki saa rek sa romb ñu tuuru yonent bi ne ko tey dama Jibril indi tey doy na waar moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko tey Jibril li ma indi tey doy na waar mu ne ko kallaa idaa dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan wa jii a yawma idin bi jahannam yawma idin yatafakkaru insaan wa annaa lahu dhikraa mu ne Abdullah ibn Mas'ud mu ne ko tey Jibril li ma indi tey doy na waar mu ne bis bi yàlla jëlee suuf si mokkal ko jël xeeri tojate leen safara di àlluti bi si kaw nit ñi àlluti bi di buur si kaw nit ñi nee na bis boobu la nit di jaaxle bis boobu la doomu aadama di jaaxle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan toog ak ay saxaabaam di toog da daan xiif du am lu lekk du am lu naan ba bu daan jaamu borom bi subhanahu wa taala day jël ay xeer di ko teg wetam yi pour am force am doole pour mën a jaamu borom bi subhanahu wa taala léegi saxaaba yi gis ko mu ne ko waa sang bi lan moo tax yow yàlla dalaa baal say bàkkaar yi njëkk ak ñu mujj ba pare jaarale la foo xam ne jaaru fa ak kenn lan moo tax doo laaj sa borom loo xam ne danga siy jëriñu loo xam ne danga siy xéewlu mën see lekk mën see naan mu ne leen naka laay bànneexu ci kaw suuf te malaaka bi yor bufta bi mu ngi jël bufta bi teg ko si catu gémmiñam di xaar yàlla na ko ëf ko bu mu ëf kon naka laay bànneexu ci kaw suuf te ne waxuma la bànneexu waaye ñun lu ko raw la ñu def léegi dañuy fàtte léegi comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo sañ a tiit si loolu moom mi nga xam ne yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram moom mi nga xam ne mooy suñu royukaay moom mi nga xam ne àjjanaam leer na nañ moom mi nga xam ne mooy xayrul wara
moom mii tiit si loolu asuma ñun ñi nga xam ne toj ñu fenn kon mbokk yi léeg-léeg sax bu fàttee sax fàttaliku waat sax kooku am na sens waaye xam nga kan moo ñàkk sax koo xam ne dafa fàtte pare nekk si loo xam ne wóor na ko ni li mu nekk baax ba pare mu woy si ku mel noonu moo jaral ñaan mbokk yi am ñoo xam tamit gëmuñ ñi yow ma xiyaama du am yow ma xiyaam ak ay am ñun ñëpp dinañ dee ñun ñëpp dinañ dugg biir baam mi ñun ñëpp tamit dinañ jékki yow ma xiyaama taxaw ñu taxaw yàlla war ñu defal xisaab ñu dugg àjjana ñu dugg safara ñu dugg laaraf dem laaraf yal nañ yàlla boole ñu dugg si ñuy dugg àjjana incha allah waaye ak lu mën a xew ñun ñëpp dinañ faatu dee dina am far foos ndax addu fa dukkataa dakkatan waahida fa hiya yawma idin waqa'atul waaqi'a kon yawmal xiyaama dina am nee na malaaka bi yor bufta bi bis bu ko borom subhaanahu wa taala ne ko ëf ko ba mu ëf ko bis boobu yàlla jël asamaan rajaxe suuf si tojate yépp nee na bis boobu lii xew ci lay xew bis boobu tamit lii am ci lay am kon dañu war a bàyyiwaat xel bu baax a baax ne dee am na dañuy dékkiwaat dañu yàlla daf ñu defal xisaab ñu war a bàyyiloo xel bu baax bu ñu nekk si caaxaan ba fàtte suñu diini bu ñu nekk si caaxaan ba fàtte suñu bopp war a fàtte ne ñun ñi si xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu bokk nañu moytu lu bari rawatina si loo xam dafa jëm si ay musique dañ ko moytu bu baax lan moo gën a neex alquran nga toog jàpp si alquran di ko déglu wala ngay jàng alquran ba xiif wala ngay jàng alquran ba mar wallaahi amul lu ko gën a neex si kaw suuf kon mbokk yi dañ bàyyiwaat xel bu baax loolu dañ bàyyiwaat xel bu baax waxi borom bi subhanahu wa taala nañ ko bàyyiwaat xel bu baax nan nga nekk jullit ba pare mënoo lire alquran boo ko mënta lire dama nga jàngi ko ndax alquran mooy waxi borom bi subhanahu wa taala bàyyiwul dara aqulu qawli haadha astaghfirullah li wa lakum wa li lisaanil mu'minin di si jub si yàlla lu si dëng ñu si ñun la di jégalu bu baax si waxtaan bi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.